أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم gannaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di siyaar mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi yow tey ñu dellusiwaat fii si Afia TV ngir émission bu ñu fi doon baaxoo amal te mooy xilmul asrar tey nag mu mel ne waxtaan wi dañ ko bëgg a tënk si ñaari pàcc wala ñett bu njëkk mi nag dañoo bëgg a waxtaan ci lu jëm ci waliyu yi maanaam si seeni may mi ngi mel ne nga ne anbiyaaw yi ak mursaloon yi seen li leen séparé maanaam li leen wutale mu mel ne danañ waxtaan ci loolu am luñ ci indi ci ay dalil tuuti bu ko defee nag ñu doog a dugg ci lenn ci njëriñ yi daa baaxoo di baaxee askan wi kon damay wax ne lu mel ne waliyu yi dafa mel ne anbiyaaw yi ak mursaloon yi nga xam ne anbiyaaw yi mooy yónnante yi mursaloon yi di ñun yónni te waxloowuñ leen nga xam ne dafa mel ne yónnante yi li mursaloon yi xam ak li yónnante yi xam benn la waaye ñii dañ leen a wooteloo ñu sañ a wax ñii sañu ñoo wax nga xam ne la kee di wax kee toog sax mën naa xam loola waaye sañ te wax lu demee ne wàlli yi it noonu la ñu demee ndax dafa mel ne ñu bëree bëri dañuy jàpp ne wàlli yu moom mooy koo xam ne dafay faral di wane kiraam wala kiimaan si waxtu wu nekk wala jamar bu nekk waaw mu am lu ma si tënk rek di ko leeral ngir indi ko dalil boo xam ne lu gàtt lay doon sax ku demee ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne nii yàlla ko fa saa borom bàyyi te may ko ak wér dafa bokk ci wàllu yi nga xam ne nii wàllu yi nga xam ne nii sañu ñoo wane ay kiraama ndax moom léppam da koo teg ci ak nite ak ginnaaw bi ñu ko jàngalee tërbiye ko teg ko ci aw yoon depuis bi mu doon Sëriñ Mountakha ba ni muy doon Sëriñ Bassirou ba ni muy doon xalifa général léppam ci ak nite la ko teg kon moom lépp lu waaye di xam si ak sañ-sañ ak ci ak wilaaya ak ci lépp lu mu mën doon rek xam na loola waaye sëñ te wane benn kiraama lu dut lépp da koy bàyyiwaat si loxo suñu borom subhanahu wa taala ba tax na lépp lu adduna bépp maase woon di yëngu it maanaam moom du ko déranger nga xam ne ku demee ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha nga xam ne moo njëkk a too xalifa Sëriñ Tuubaa moom it gis nga léppam ci ak nite la ko tegoon ci ak dal waaye boo xoolee Cheikh Mouhamadoul Fadal ci baax gi ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi baatinam dafa demoon doon koo xam ne borom baatinam ba pare am sañ-sañ boo xam ne nii lu ko si neex doog a tibb ndax lan jubóogum jubóog boromam nga xam ne donte ñoom ñee ko jiitu mën na loola it waaye ñoom duñ ko woote waaye moom su moom da ko tibbal moom fu mu bunt ubbil ko bunt yëpp nga xam ne fu mu bëgg a tibb rek day tibb nga xam ne boo xoolee ko demee ne si Abdou Lahad moom it noonu nga xam ne engagement ak dogu xam ne wàllu yi noonu la ñuy wutee kenn ku nekk da nga fay am mission boo xam ne rek boo ñëwee rek booba ngay dox engagement mënut a passé lu toll ne maam dëkk bi di Touba nga xam ne yow mboolem lu fi xeeti mooy nga jëlee ko fi dogu ci loolu du ne kaddu gi donte ne kaddu gi sax si la waaye nag lay tax nit ñi mën koo bàyyi loola lu suñu borom def ci moom la loo xam ne nii wax yi lay doon boo xam ne bu ko waxee si nit ñi rek day mel ne day dugg si biir xoli nit ñi faaw dañ koy jëfee si Abdou Khadir nga gis ne moom it si sunni yi gi léppam da koo tegoon si sariha maanaam moom loo ko mas di wax sax si kiimaan sax lépp da koy delloowaat ci suñu borom nga xam ne mbir mi daal kenn ku nekk daal am na cër boo xam ne buñ la ko nangulee rek mu kii nga xoolee Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi mujj si njabootu Serigne Touba gi moom it gis nga engagement bi mu def jox leen ma ndaw ñëpp ma def si ñoom li Serigne bi defoon ci mag ña ndax lan moom da ko bëggoon a barkeloo nga xam ne moom it xool engagement boobu jël ay ndaw lu mat ay junniy personne nga ñi jàngal leen ban mokkal alxuraan bind kaamil jàng xam-xam ba denc ci réer boole ko tërbiye ba am ngërëmul yàlla jàng métier mépp nga xam ne yow am na ñoo xam ne sa daara ji ban fa jógee léegi danoo dem doxal seen bopp di bàyyi seen bopp di defal seen bopp lépp nga xam ne kon wàllu yi kenn ku nekk dafa am mission boo xam ne da nga ko war a dox Cheikh Mountakha nag dëkk bii di Touba wane na fi baatin boo xam ne ak kiraama goo xam ne donte ne sax waxu ko nit ñi di ko gis waaye wane na ko jëf ko koo xam ne ñëpp teg nañ seen bët mooy lan coronavirus bi mu amee
Touba la njëkk a tàmbalee ñëpp naan Touba mu yëkkati 200 millions joxe ko boole ko di def ay ñaanam ak di togg ay ñam di yóbbu ban dem ne léegi loolu amutu Touba kon xam nga ne li tax amutu Touba te amatul keneen ko fi amaat xam nga ne baatin mënut passé loolu. ginnaaw bu loolu jàllee nag beneen pàcc bi si des moom dañuy baaxe leen ci askan wi lu jëm ci wàllum faj loo xam ne fajum cosaan lay doon nga xam ne kenn ku nekk da nga ko mën a jëfandikoo sa bopp. ndax dañuy wax ne képp koo xam ne dafay bëri lu muy saw maanaam dafay bëri lu muy tuur ndox moom na wut xobu waax baxal ko di ko naan suba ak ngoon par kaas waaw képp koo xam ne dafay faral di bëri di saw lu bëri ndax dafay am loo xam ne saw mu bëri foo toll di saw loolu feebar la. feebar boobu nag boo ko teelto faj mën naa dem ba indi la lu mel ne ay prostate wala yu mel noonu koo xam ne dafa mënta saw maam koo xam ne dafa mënta saw kooku na wut bantu mbante ak senjang baxal ko di ko naan par kaas suba kaas ngoon dafa am ñoo xam ne mënuñoo saw bu ñu saw bala ñoo saw day metti lool nga xam ne lu ne mën na ko séddaj kooku nag boobaa na wut bantu waax ak senjang baxal ko di ko naan kaas suba ak kaas ngoon yaram woo xam ne dafay faral di xasan na nga wut natukaan baxal ko di ko sangoo maanaam koo xam ne dafay amee yaram way xasan moo xam muy kurobët wala ndoxum siti wala yu mën di doon bu wutee natukaan di ko baxal ko di ko faral di ko sangoo loolu sunu bopp sanata dina ko saafara. koo xam ne dafa am ay góom maanaam moo xam muy góom yi bopp moo xam muy góom yi maanaam ba si góomu robaale sax da nga wut ceeb bu ñorut nga dëbb ko lay ko wut ndoxum limon def ko ca di ko diw sa góom yooya incha allah rabbi sunu bopp sanata dana ko day saafara bi isnillahi taala karim. koo xam ne dafay defit buy saw muy metti ndax dafay am ñoo xam ne bu ñu saw day metti lool nga xam ne daanaka saw mi du egg sax day dagg-daggee rek di metti ba di jàpp seen raakol bi muy metti bu boobaa nag na nga wut ñaari taxaari déem maanaam déemu ordinaire nga wut ñaari taxaar maanaam ñaari reen baxal ko di ko naan kaas suba kaas ngoon koo xam ne dafay def day sawulal moom it na wut reeni ngéejaan ak reenu déemu bukki ngéejaan ak déemu bukki baxal ko di ko naan kaas suba kaas ngoon koo xam ne dafay saw deret maam prostate dem ba di saw deret na wut reenu déem ak reenu naan doom baxal ko di ko naan kaas suba kaas ngoon lu jëm ci wàllu ubbeeku it képp koo xam ne dafa bëgg wàllu ubbeeku na bin inna hasalar suna mala min nafadin juróom-ñaar fukki yoon di ko sangoo képp koo xam ne bëgg na lu jëm ci wàllu ubbeeku it ba tey na bind fii jiideha téeméer ak fukk ak benn di ko sangoo képp koo xam ne bëgg na lu jëm ci wàllu ubbeeku ba tey na bind suy nali naasi ba sa xosuma bu ñetti yoon bind alam nasara ñetti yoon daal di bind faatiha aay ba def nga def rabbana iftah baynana wa bayna xam ne bi xaq wanta xaari faatihin daal def xaatim bi maanaam nga xam ne moo nekk ni comme xaatim bi nii ñaari xaatim yi ngay bind boole koog moom bu ko defee boo bindee ñaari xaatim yi fekk bind nga suy nali naasi bind alam sa bind faatiha rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bi xaq wanta xaari faatihin boole wàll ko ñaari xaatim yi def sa bérwérgal da ko sangoo kooku day def si wàllu ubbeeku bi si day taala karim képp koo xam ne bëgg nga ci ay leer rek boo gënee woote ñu gën laa leeral baax a baax a baax nga xam ne moom téere yi mooy téere yi nga xam ne moom lañ doon def muy man xalu tulaab muy deuxième téere bi nga xam ne moom it képp koo xam ne soxla woo nga ko it ba tey boo wootee ci numéro yi incha allah rabbi da nga ci jot ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh